bismillahi barke borom Tuubaa bayit yi ndongali Seex Say Mbàkke moo ko doon def jëme ko ci Mourtala Gueye ci taxawaayam ak pastéefam bu rëy ci liggéeyal sëriñ bi bismillah yow Mourtala Gueye sab liggéey rafet na sell na it xamal ne sëñ bi bég na yow Mourtala Gueye sab liggéey rafet na sell na it xamal ne sëñ bi bég na sab taxawaay ci taalibeem yi mat na reeteet mi ngay def ci ndoxam mi jag na kuréel itam njàng mi wér na neex na tàndarma yooyu jumaa ja tax nga meññ na sab taxawaay neexula lim neexula wax subaaki ngoon saa su ne Mourtada ngi wax ngir bëgg rek sagub sëriñ bi dëkk bi booleeg menaas yeeg coowi mbokki dëkk bi waaye taxul nga bàyyi ndax sëriñ bi rek nga bàyyi xel di ko liggéeyal faw rek tanzimuhu boo ci yemoon mu daal di doy jaali ba toog taxawu mat yann ba tey lépp nga boole mel na yow sax amuloo yitte te moo na yow de jot sax amuloo waaye sëriñ bi gis na lépp yow doxal te xam ne am na fay du wor ku koy jëfal man bëgg naa la fonk naa la doy nga ma ci lépp ndax pastéef bu rëy bi wóor na ma na buur bi sàmm la te aar la wattu la may la ngërëm ci sëñ bi it te yokku la amina amina bi jaahil mustafa wa salliyan alayhi summa sarrifa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ok jërëjëf Mbàkke Balla taalif bii de sëñ Cheikh Sayum sëñ Laat Say bu moo ko def sama jëmb ji waaye da koo jubloo rek soññ ma waaye Mbàkke duñ ko def kaadam mukk waaye laxasaay lañ koy def yaatal gi nag yéene ju kawe ji ci sëriñ bi am ba noppi tekki ni naa ko yaatal ci lépp luy tax mu mën a yaatu looloo tax ñu sonn ci waaye noo ngi koy tuub te jégglu bu baax a baax di ñaan li nga ci jublu ngir soñññoo ndax ñun ëpp la ñoo sargal daanaka defuñ lu ko waral waaye luñ ci amee ñu bokk ak jullit yëpp barke borom Tuubaa